Aya soda jugleen déglu Musa jugleen déglu Musa aya soda jugleen déglu Musa mu daaga fi mus tafa mani woowe Yaasin gëjoon naa way ngir rek ñi saa ci taalif tasax seeni baay ferul baasin fa Yaasin su boo xunu waay fu doo sunu reewi Soodaan bu mbay xelleeri sax di palam du Yaasin palam toobon dekkoon jaahil du taalif te xelleer war la yàpp njaajaar fa Yaasin wallaay ndaama di sooru ñolooru ku dangak xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin ku tëkkale Bamba ak sëriñëw dafay nar de géej ga fa ndar ci seefu ko mbër fa Yaasin aajo ko aajoy aajo ko aajoy ko aajoy murid yi daw araamu ku mën na ko def si peesu góor na Yaasin ku xam bay way nga far way gën ji yoonal dëggam xam-xam ba leer na basar ca Yaasin Sëriñ Tuuba ne man sama géer ga may way bu xol ba dilim fa Yaasin Sëriñ Tuuba ne kuy taalif na nga taalif ci saxaaba yamba waliwu yamba ci Yaasin way te wayo way te wayo way te wayo ci yoonen ba ci waayam araf ya nga way di ngeen ko layoo fa Yaasin te yoonen daf ni waaju ma tàgg aw way ne war lool naa la aljana faw Yaasin lii lee tax man lii lee tax man ma di gawalam ci baatin di way Cheikh Bamba mbër ma fi wuutu Yaasin ayaa jaal bombe way nanu seeni bombo ma laal sa yaram ndax nga yaram ma Yaasin wa innaka tek ala xuluqin azimi la Yàlla waxoon ca sooratu Nuun ci Yaasin li nekk si jaal jaral na ma dem Madina wa Makkata mar wa taaki Safa fa Yaasin ku dem fa këram mu soppi la soppi saw tur ñu naan la alaaji ngay ko nu baal fa Yaasin juddoom ba rafet na oo koy gën Yaasin amul ci Quraysin xam na Yaasin aka neexoon tey aka neexoon tey ma am angaari xaalis ne kon ma ni meng dem ba ziyaare Yaasin di gonta ko xëy ba faf dee dox si toj di xuus ci ndox ba Yaasin di romb yi gaar di nooti jaas ba Jidda di tànku di dox ba bufta Bawal fa